الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهدني لي waaji geesul te dellu fàttalikooti kala xàjjil balaa ki mbas ak i joote zahir loolu ñépp teg na ci seen bët moo la tee dox di foori xiin ak a yoote la nga baaxook la doon cosaan la nga bokkoon moo la seppee ca loola def ca lu wuute naxmadullah ñun ci waa ji nu xàndal moo di Cheikh Fallou Mbacké kenn du ko noote Ahmad Fadiloo di xawsu di xutb di xaddiimi rasuuli moo ko jagooti naka muy jug di mbër mu upp na fa diiwaan sakka ñoñ suuf ne woon na mbànd durooti ñi mu faj seeni xaaju ak ñi mu seexal ñi mu waajal ñu dem di wuy jika woote ñi mu xar seeni xol defar ko ci xar baax ñi mu laabal ba kenn dootu ca footi yaa imaadal wara sa ndam yi nga xàndal ba fa Cheikh Bamba rëy na tee nga sebooti yow ma na doxoo ñu tëj ca kullu unaasin bu keroogee ñu xam ni doo ko fa tuuti xaamidun maajidun garaat yi nga ràngoo kenn du wax moos di wax ba xëy ko tappooti waarisul Mustafa wayaa ko fi doon noon say karaamaak say jéego kenn mënu kooti raaye wañ daa firil xadiimi rasooli firi woon nañ ko jox la say mbir a xooti li nga jéggal ci gaa yu bon yu la noonu moo di lam noonu xafawtu mbir ya du wuute yaa di Cheikh Bamba yow la battale woon kun ak i mbootam nga fab meloom ba dëppooti yaa fi mat xawsu mat fi xutbu di xaalim di xadiimi rasooli raw nga su yoofi tagg laa war di sam xëy ak sama ngonnal dogon ak sag defar damay xalafooti yaa ma fab yor safoo ma boole ma ciw nit sama wax saf ku nekk naa ma nu mooti yaa waral fépp fuñ ma gis di ma xormaal ak a teddal te naa ma dellu si feeti yaa waral lépp luy sama xaaju waaye taxaw faj ko maa ngi nii di dalooti yaa ma woon baytillaahi tax nga ma wër ko kama jox paas ba yaa ko jur yaa boote yaa ma dëloon sama sujjóot fa maqaama tax nga maa naan fa sam samit ba sa ngooti tax nga maa daw safaaki marwo ba xakkal jërëjëf Mbàkke Bàlla maa ngi fa booti su ma wàccee fa tey ba xam nga ni yaa tax kama yóbbaale yaa ko jur du fa wuute dañu ko jàpp teg ca kaw di ko màggal di ca barkeelu yow juróo ko fa tuuti tax nga maa xëy nu yoog xabibu ilaahi ak i saxabaam ñu xam ni yaa ma jabooti li fi jëm kaw te yàlla tax li fi sut tey moo di soroor bi yaa ko jëf naka mooti yow ma tabyat ñu teg ca ziina wujoohun bu keroogee ñu xam ni yaa ko fa yow ma tabyat ñu teg ca ziina wujoohun bu keroogee ñu xam ni yaa mat péete alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighali bi furudin wa sunan sakartuhu liannu qad sahani liwatani bi nafa ma anfani